ci ponk bi dañuy ñëw ak yéen ci wàllu gestion financière maanaam xaalis bi naka lañ koy gérer ci biir mutuelle bi opération yi nga xam ne dugal la wala génne xaalis naka lañ koy gérer ci biir mutuelle bi bu fekkee da ngay utiliser application Gestam maanaam wàllu comptabilité balaa ñuy ñëw ak yéen nag ci opération financière yi dañ leen di expliquer ci wàllu comptabilité li ñuy wax wàllu exercice wàllu caisse ak banque onglet yooyu boo cliquer ci comptabilité di nga gis exercice soo bësee ci exercice di nga gis benn onglet bu bleu bu nekk ci wàllu ndeyjoor bi soo bësee ci onglet boobu ñu ngi ci bind ajout d'un nouvel exercice dina la indil benn écran bu simple boo war a remplir pour enregistrer ko premier espace bi mooy ban année la nga bind par exemple 2020 date de début mun nga ñëw nga bind par exemple le 1er janvier 2020 date de fin nga ñëw nga bind par exemple date de fin wu exercice bi bu fekkee semestre la nga bind date de fin bi su nekkee exercice annuel la nga bind 31 décembre soo paree nga enregistré muy wane ne enregistré nga nouvel exercice bi nga war a def su mutualiste bi préciser ban exercice la gestion bi tollool ba pare mutualiste bi dafa war a defar benn caisse ak benn compte banque ci biir application bi naka lay configurer caisse boobu day dem ci comptabilité bu cliquer comptabilité mu dem ci onglet caisse bu bësee onglet caisse mu dem à droite ci ndeyjooram bës ci onglet bi ñu bind ajouter une nouvelle caisse su cliquer ci onglet boobu ñu indil ko benn écran bu simple premier espace bi numéro de caisse par exemple mu nga ni caisse numéro 1 par exemple dénomination noo koy tuddee yaay xool nooy tuddee caisse bi mun nga ko tuddee première caisse wala caisse numéro 1 toujours soo ci paree mu bind la type de caisse boo ci cliquer boo ci bësee yaa ngi gis différence entre caisse dépense ak caisse recette caisse par rapport ak liy génn caisse par rapport ak liy dugg par rapport ak yorinu mutuelle caisse physique yi ngeen di yor maanaam caisse yi ngeen tàmma yor benn caisse rek lay doon mais fii ci biir application bi pour wàllu comptabilité bi dañuy différencier dañuy séparer caisse pour wàllu dépense ak caisse pour wàllu recette yi dugg ci biir mutuelle donc bu fekkee da nga bëgg defar caisse dépense nga bës ci caisse dépense nga bës après ban compte nga koy méngool nga bës ci compte caisse principale soo paree nga def enregistrer bu fekkee da nga bëgg créer caisse recette liñ leen expliquer ci wàllu procédure foofu ngay jaaraat mais boo ñëwee ba type de caisse da ngay choisir caisse recette nga defaat enregistrer nga am ñaari caisse yoo configurer ci biir application bi dafay tax boo demee bay def opération nga mën a choisir ci ban caisse nga koy dugal soo configurer caisse bi ba pare da ngay configurer tamit compte banque bi donc mutuelle bi am na compte banque léegi compte banque boobu ngay enregistrer ci biir application bi da ngay dem ci comptabilité nga dem ci banque boo demee ci banque nga dem à droite ci benn onglet bu bleu bu ñu bind ajouter un nouveau compte bancaire soo ca cliquer nga remplir espace yi la écran bi proposé muy code agence bu sa banque
nga dugal après numéro de compte bancaire bi nga dugal clé RIB bi nga dugal intitulé compte bi soo ci paree ci wàllu ndeyjoor bi yooyu ay information yoo xam ne la ci wàllu banque bi nga nekk bi sa compte nekk premier espace bi da ngay dugal adresse bi deuxième espace bi nga choisir ban établissement bancaire la troisième espace bi nga cliquer après nga bës compte 521 banque soo paree nga enregistrer muy wane ne enregistré nga benn compte banque ci biir application bi lan moo tax nga war a enregistrer loolu boo demee bay def opération boo xam ne banque nga koy fayee balaa ngay choisir caisse au lieu ngay choisir caisse da ngay choisir banque comptabilité bi mën ko yóbbu ci opération banque donc mi ngi mel ni boo leen di def opération bancaire au lieu ngeen bind ko ci journal de caisse bi da ngeen koy bind ci journal de banque bi donc lii mooy différence bi ci biir application Gestam bi. toujours ci wàllu comptabilité ak gestion financière maanaam naka la ñuy gérer xaalis bi nekk ci biir mutuelle bi dañuy ñëw ak yéen ci wàllu saisie des opérations financières maanaam wàllu encaissement xaalis buy dugg ci biir mutuelle bi wala wàllu opération de décaissement xaalis buy génn ci biir mutuelle bi bu ñuy dépenser su ko mutualiste bi defee nan la koy enregistrer ci biir application Gestam muy lu yomb dafay dem comptabilité mu bës ci saisie des opérations saisie opération su ci bësee dina gis ci écran biy ñëw ci wàllu ndeyjooram benn bouton bu bleu bu ñu bind nouvelle opération foofu lay bës su bësee ci bouton boobu benn écran bu weex mooy génn bu ñu bind enregistrement d'une opération écran boobu dafay remplir espace yi nga xam ne ñu ngi ko proposé ci biir écran bi premier espace bi mooy date de l'opération date bi machine bi da la koy proposé waaye mënees nañ koo changer pourquoi ñu war ko mën a changer parce que nit mën na def opération lundi bu fekkee amul connexion mu enregistré ko mardi mais bu boobaa suy enregistré mardi bi lundi bi lay def comme date nature opération bi bu cliquer ci flèche bi dina gis benn liste buy génn liste bi nii mooy opération yu ñuy gën a gis ci biir mutuelle bi moom lañ tënk fii bu fekkee par exemple opération bi paiement de prestation la maanaam facture de prestation yu mu fay dafay bës ci paiement de prestation su bësee ci paiement de prestation mu dem ci côté bi wax ndax banque la ko fayee wala caisse la ko fayee su nekkee banque la ko fayee mun na choisir banque compte BOA par exemple bu fekkee mutuelle bi moom la yor mu dem ci libellé opération bi mu bind ci naturellement paiement de prestation su bindee paiement de prestation li ci topp mooy type de pièce bi type de pièce bi comme banque la ko fayee mun nañ choisir chèque su paree mu bind numéro chèque bi su paree mu bind montant bi mën na bind montant bi en chiffre ba mu leer nañ su ci paree mu def observation bi nag ay information la yu méngoo ak opération bi mu def ay information yoo xam ne préciser wuñ ko peut-être ci yeneen espace yi mais nekkul loo xam ne dafa obligatoire su paree ci loolu yëpp mu cliquer ci enregistrer su ko enregistrer muy wane ni opération de paiement de prestation bi mu def enregistré na ko ci biir Gestam bu doon beneen opération tamit ni mu ko enregistré nii noonu la koy defee
opération financière yi mutualiste bi saisir ci biir application bi dañ koy tënk ci journal comptable bi mutualiste yi journal yi ngeen tàmm yor mooy journal de caisse ak journal de banque ci application Gestam ñaari journal yooyu dañ ko boole tuddee ko journal comptable maanaam opération yi ngeen di saisir yépp mu nekk opération de caisse wala opération de banque ci journal boobu lañ koy tënk pour consulter journal boobu nooy def da ngay bës ci comptabilité bës ci journal comptable mu di la ci benn écran boo xam ne ci kaw ñu ngi la ci bindal choisir période maanaam opération yi nga bëgg a gis ban période la méngool bu fekkee da nga bëgg a gis opération janvier kese da ngay choisir période janvier kese bu fekkee da nga bëgg a gis opération de janvier à octobre moment bi ngay utiliser da ngay dem ci calendrier bi nga bës janvier le 1er janvier nga dem ci fin bi nga bës octobre boo paree nga def rechercher soo bësee rechercher di nga gis ni opération yi ñu saisir yépp de janvier à octobre dañuy affiché wu ci journal de comptable comme ni ma ko waxee woon nag sànq journal bi journal de caisse la ak journal de banque maanaam opération yi nga def yépp ci biir application bi fii la koy tënkale jërë ngeen jëf